Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf yore sa paanu yambu jël jëñax ci sagron lal denc ko fa bu nuppi di lijjanti kopp yambu jàmbur journal La Tribune nee nañu moom la Macky Sall di def ubbil yéenekaay bi keroog bi ko syndicat yi seetee doon ko jox seeni cahier de doléance la mu ne woon ca ndajama maire bu fi def lu waroo ak li règlement bi code bi santaane dinañu la folli yéenekaay bi nee nañu xanaa bi muy wax loolee moom Macky Sall dafa fàtte woon tooxi doon ak tojaanga yu rëy yi am ci ak nguuram nekk ci nguuram la ñu gis ay nit ñu taqal ba ñu taq ripp ci scandale bu am ca Prodac te mujj ñu ak ñoom fenn fu dul jox leen ay cër yu gën a kawe ci réew mi moom njiit réew mi ba muy menacé ak di dànkaafu meerum Dakar Barthélémy Dias gisul ni ci jamono joojee bari na ay scandale yu corps de contrôle yi ci réew mi feeñal te ba léegi mujj ñu fenn rapportu IGE yaa ngi fi rapportu OFNAC yaa ngi fi rapportu CENTIF yaa ngi fi ñii ci tudd ñoo ngi fi te ba léegi Tribune nee nañu li fi ne woon jugu fi ñu juge fa dem ci Sud Quotidien mi ñu xëy xamal ne waxam joojee moom Macky Sall bari na ay réero ci kawi kàddu yu mu jur Abbas Fall mi premier adjoint meerum Dakar di ñu wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne moom Macky Sall kenn la dul folli Birahim Seck bu Forum Civil nañu ca wet ga violé ay loi mënu te weesu bàyyi directeur général ARMP ca bopp ARMP violé ay loi cim réew mënu te weesu bàyyi Doudou Ndir muy wéy di jiite commission électorale nationale autonome ba léegi porte-parole LD di Moussa Sarr xamal waa Sud Quotidien ne Macky Sall li mu wax du ay menace ay rappel la def ngir nit ñi respecté loi yi docteur Malick Diop bu AFP ne ko te sax day baax bu ñu falee ay nit yees dénk leen ay collectivité territoriale ñu leen di fàttali règle yi ñu war a doxee ñu dox dem ci Vox Populi fekkaat fa premier adjoint meerum Dakar di Abbas Fall journal bi nañu Abbas ma ngay défier Macky Sall nee na kenn du fi foll kenn fi ñu nekk ni kay sax folleeku la ñuy lijjanti moo gën a jekk moo gën a jaadu te moo gën a yomb 2024 la ñuy xaar askan wi def signature finale ñu folli la ki ñu bari jàpp ne moom waxi Macky Sall ji di Barthélémy Dias Vox Populi nee nañu tey ji la fas yéene tontu Macky Sall ab conférence de presse di jàngu taskatu xabaar yi la fas yéene bés bi le jour nañu cay Macky Sall ak Barthélémy Dias impossible entente ñoom ñaar sawar ak caas lañu ak déggoo mënu ci am ci seen biir journal L'Info nañu moom kay defante ba tàmbali na ci seen diggante Barthélémy Dias dafa gis boppam ci waxi Macky Sall ji ba tax mu ne da koy tontu ñeneen ñu toll ci tontonteeg defante di Souleymane Teliko ak Madiambal Diagne Source A nee nañu seen cooli procureur général dugg na ci Le Quotidien nañu juge Souleymane Teliko dañu ko convoqué woon démb moom ak Madiambal Diagne ca chambre civile commerciale bu Cour suprême Madiambal demoon na waaye Teliko teewu fa woon juróom-benni avocat ñoo ko fa teewaloon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai Le Quotidien nee nañu ca la ñuy xam lu Cour suprême dogal ci mbir mi mbir meneen mu di élection législative yi ak dépôt parrainage yi Direct News mi ngi ñuy xibaar ne waa Benno Bokk Yaakaar déposé nañu seeni parrainage démb Source A ne ko Aminata Touré ak Benoît Sambou ñoo ko yóbbu woon listub 55 328 parrain la ñu joxe ci turu parti socialiste ci turu AFP ak ci turu APR journal Les Échos wax ñu ne état major politique yi ñoo ngi seen bopp bu baax a baax ngir waajal wote député yi waa Benno Bokk Yaakaar déposé nañu seeni parrainage démb ñoom nag ñoo ñi njëkk a déposé waaye Yewwi Askan Wi joxe seenu caution ba nuppi di waajal seeni investiture waa Wallu Sénégal ñoom fexe nañu ba lonki transporteur bii di Alassane Ndoye ngir ànd ak moom ci législatif yi li ñu doon jëm ak doon ko xaar mu di àndub Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal ngir taxawal coalition bu mag yéenekaay bi nee nañu dafa lajj mujjuta sotti lu sotti am borom réew mi di Macky Sall L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne commandé ne ay ngànnaay yu bare bari milliards yu takku la génne ngir wutal ci l'armée bi ay gilet pare-balles ay patrouille ak i avion jël avion dem aji màkk la yéenekaay nee nañu du yomb ren ji kilifa yu Arabie Saoudite di ñoo laxas jaan ci aji màkk gi ubbil yéenekaay bi 4,2 millions di ñeenti millions yu teg ñeent fukki junni la yéenekaay nee nañu mooy njëgu package bi ren ngir aji ji màkk nee nañu it mag mu ëppal juróom-benn fukki ak juróom maanaam 65 ans du dugg màkk sori na nañu dem Tivaouane Peulh ànd ak Libération mi xëyaat tey ci soxna Mariam War mi ñu fekkoon mu faatu këram keroog Korité autopsie bi ñu def ci ab néewam yéenekaay bi nee nañu dëggal na yu yéeme te doy waar yu am ci faatuk Mariam War tolloon ci juróom-benn fukket Libération nee nañu autopsie ba wane ne dañu ko sàkku ay yooni yoon laata ñu koy faat. transfert d'argent bi wóor Ria seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. jërëjëf Mamadou Mohamed jërë ngeen jëf mbokk yi xibaar yi bokkoon na ci atte bu ñuy amal tey ji ñeel juróom-benn di sage-femme yu hôpital Amadou Sakhir Mbaye ca diwaanu Louga tey ji lay doon ginnaaw paatuk astu soxna jamono yi mu doon mucc ca boobu hôpital ñoom soxna yi di juróom-benn di sage-femme yi la leen yoon toppee mooy ñàkk taxawu jëm ci ku nekkoon ci yoonuk loru say naatangoom waa kër docteur fas yéene ànd def ak mbooloo ñu ne tey ngir biral seen ak njàppale seen naatangoo yooye daan fa ànd ak yéen ci atte bi ak na muy demee ci boobu tribunal ca Louga ak Abraham Paul Pouya xiifal bu fukk ak juróomi prisonnier nekke ci camp pénal fii ci Ndakaaru waa FRAPP ñoo ko wax ne lañu fa nekkee moo leen neexul ci wàllu yàggaay ñu bañ leen atte ñi seeni dossier róor ñi defoon appel ba tey ñu te lijjante lu ni mel loole néew nekkinu bon la ñuy daal di ñaawlu waral seen gedd jëm ci jëfandikoo gi xéewlu gi fexe nañu jox ko ak administration pénitentiaire bu ñoom digge nañu ay waxtu wala du ñàkk ci yeneen i jamono addu ca Barthélémy Dias ci daje ak conférence
ak journaliste yi tey ci ngoon lay doon moom maire bu Ndakaaru di yëkkatee kaddu ci ëllëgu kaddu yeneen yu président Macky Sall jëm ci pàttali ci maire yi la leen war ci jëlee wàllu recrutement ak yeneen faaw ñu wéer ko ci li yoonu ko collectivité territoriale yi wax ci wàllu organigramme gi ñu fàttali ni Barthélémy Dias fan ci ginnaaw jëloon na ko mel ni capitaine Touré ak Guy Marius Sagna du ñàkk xëy na waxi président yooyu la ñu daal di féetale seen bopp waral addu gi lu ci mën di am tungu ne du teew ñuy nittali dañ ci ànd ak yéen ci boobu kon daal di ay jagleel ñu tëx wala lu yëf yi nag ñu koy amal ci Brésil Sénégal moo di équipe championne d'Afrique en titre ni ki démb ci la doon amal ñaareelu jogante mag diggante mag ñi di waa Grèce Sénégal moo ko daal di daan 4 bal ci benn ka ca ràññeeku nag moo di Khadim Maroun moom jot naa dugal ñaari but benn bi di ab penalty Laurent Mendy ak itam Assane Ndaw ñoo di yeneen buteur yu équipe bu Sénégal fàttali nag ca ndorteel gi le tournoi Sénégal dafa daal di match nul ak Pologne 2 buts partout ajuma moo di ñetteelu jogante gu Sénégal di amal foofule si diggam ak ñi di waa Mexique lay daal di doon fàttali tournoi googu la ñu koy amal ca Brésil bu loolu weesoo ñu daal di waxtaanee wàllu football ak 32e de finale coupe du Sénégal senior ni ki démb AS Pikine moom mbettel dëgg la daal di am ci diggam ak Coton Sport bu Tambacounda di club national 2 dañu ko daal di éliminer ñi di waa AS Pikine gannaaw bañ leen daane benn bal ci dara but bi nag ko dugal pour waa Coton Sport bu Tambacounda moo di Indega Bindia jot ngeen si déglu sax ki di Jëjë Soumaré moom mi nga xam te ni moo di tàggat équipe boobule mu mel ne kon bokk Mamadou Ba moom moo daal di wax moom bokk na ci staff ñi nga xam te ñoo di waa Coton Sport bu Tambacounda ñu déglu ko ci micro Moussa Omar Gueye. mbégte kontaante gërëm population parce que tey population bi yëpp ñoo génn jàppale Coton Sport ndam li ndamu population bi la ndamu Coton Sport la Coton Sport def na li mu mën population bi encouragé leen donc tey moo tax tey ñu am ndam li donc lii nag nañ ko continuer nag population bi di génn di supporter suñu équipe bi muy Coton Sport muy Don Bosco. voilà mi ngi noonu Coton Sport ak Don Bosco bu Tambacounda waaye ñoom ñaar bokkuñu àtte ndax Don Bosco googu la ñuy daal di tudd ñoom démb dañ leen daal di tër yu di sax seen digg ak Génération Foot juróom benn bal ci dara daal di leen éliminer AS Dagana moom démb tamit dañu ko daal di daan Teungueth FC moo leen daal di fekk seen dëkk daal leen daan juróomi bal ci dara ab doublé maanaam ñaari but Paul Valère Bassène moo ko daal di dugal pour équipe bi di Teungueth FC HLM bu Dakar daal di éliminer itam ñi di waa Jeanne d'Arc bu Dakar ñaari bal ci benn dañ si daal di déglu sax Al Ousseynou Sène nga xamante ni ci jamono moom moo doon tàggat équipe bi nga xamante ni moo di Chia laata muy wutali HLM moom nag ma ngay rafetlu ndam bi nga xamante ni am nañ ko ci micro Moustapha Fall. contentement bu bëri joué nañu match bu metti tey daje Chia nag bu taxawoon say tànkam vraiment football première mi-temps boo xam ne moo gën suñu bos mën nañu benn but mën a sama xale yi ñu bañ a yàkkamte ak lu munti xew coupe la tant que arbitre bi sifflé match tasul ñu amee suñu occasion nañ ko dugal naaj bi tàng na mën nañ si jouer si loolu équipe boo dab day yaakaar na yaa ko mun pression bi des si moom soo amaatee beneen dugal ko mun nga ko gën a dolli pression te comme GAT dafa ñëwoon am tànku taxaw gagné ndax am na ay tuuti détails yu si am Ousseynou Sène bu nekkoon GA ñëw HLM toog si banc bi ñu daje coupe donc du doon match bu yomb manoon samay xale nag ñoom ak lu munti xew si tribune nekk si lépp yéen am leen dal rek occasion yi ngeen di am as tuut jëm leen ko dugal et puis ñu bàyyi leen ak pression bi. Linguère bu Saint-Louis Oslo FA ak SNEPS Excellence bu Thiès ñoom ñëpp dal dinañoo qualifié ci wàllu 16e de finale ndax jogante yu naroon ndox seen diggante ak seen yeneen natango dañu leen dal di forfait ñu dal di wax itam ci Casa Sport bu Ziguinchor moom nga xam te ni moo di équipe championne en titre moom moo jël lii di coupe du Sénégal moom démb dal dina am ndam ci diggante mag Africa Promo Foot benn bal ci dara bu loolu weesoo ñu dal di waxtaanee football ca biti réew ak Ligue des champions ni ki démb nag dal nañoo xam kanakana yi final moo di Liverpool ak Real Madrid nag moom démb daal dal di rëcc ndax ba muy des ñaari simili ci jongante gi daanaka toogoon na waaye dañu ko daal di dippal ñi mujj daan ñi nga xam te ni daal ñoo di waa Manchester City gannaaw prolongation ñetti bal ci benn kii di Karim Benzema nag moom moo jot a dugal but bi nga xam te moo permettre équipe am daal di qualifier ab penalty la ci wàllu prolongation yi donte sax Riyad Mahrez moom jotoon na ubbi score bi ba permettre équipe am tamit daal di mener 2-0 waaye ki nga xamante ni moo di doomu Brésil bi di Rodrigo daal di am ñaar fukki at ak benn ba mu duggee ci deuxième mi-temps bi la daal di dippal ñi mbir yi jot a dugal ñaari but yi nga xamante ni moo permettre équipe am daal di égaliser de Real Madrid laata Karim Benzema di ñëw di leen daal di doggali bi sax moo di fukkeel ak juróom-ñaareelu but bi nga xamante ni Karim Benzema jot na ko dugal ci wàllu match à élimination directe ci Ligue des champions rawee na ñaari but ki di Sadio Mané mi nga xam moom moo féetee si ñaari place bi doon itam wujjëm ngir xëccu jël li nga xamante ni daal moo di ballon d'or bi fàttali nag Real Madrid ak match ak Liverpool dañuy daal di tase final le 28 mai prochain ci stade bu France bi nag moo di fukkeel ak juróom-ñaareelu final Ligue des champions mi nga xamante ni Real Madrid mu ngi koy daal di jouer daal dina gagné fukk ak ñett yi te sax ñoom dañoo daal di
tegle maanaam ay final si 7 dernières finales yi maanaam nga xam te ni dañ ko jot a football ñoom dañu ko daal di gagné ca kanamam Liverpool 10e finalam lay daal di joué daal dina ko gagné lu tolloo ko juróom-benn yoon bi sax mooy doon ñetteelu finalam ci wàllu Ligue des Champions ci diggante mag ñi nga xam te ni ñoo di waa Real Madrid ci atum 1981 sax Liverpool moom moo gagné woon ñi di waa Real Madrid ca Parc des Princes la woon 1-0 fàttali tamit ci atum 2018 Real Madrid moom itam jëloon na li nga xamante ni daal moo di ndam li leneen li nga xamante ni daal mën nañu ko wax ci xibaaru tàggat yaram yi moo di wàllu Ligue Europa jàppale nag demi-finale retour yi danañ ko daal di amal ni ki tey jii ci bu 19h jotee club Écosse bi di Glasgow Rangers moom dana tase ak ñi di waa Leipzig di équipe bu Allemagne ca match aller ba équipe bu Allemagne moo ca daal di amoon ndam benn bal ci dara Frankfurt di beneen équipe bu Allemagne moom itam tey jii ci ngoon 19h diggam ak West Ham United ci wàllu match retour Ligue Europa match aller ba doomu Allemagne yi ñoom ñoo amoon ndam ñaari bal ci benn Ligue Europa Conférence 19h tey jii ci ngoon AS Roma dina daal di tase ak Leicester match aller bi dañoo defoon match nul 1 partout foofu la ci Angleterre geneen jongante ko nar a intéressé doomu Sénégal yi moo di Marseille di dalal tey jii ca dëkkam ca Vélodrome ñi di waa Feyenoord Rotterdam di doomu Hollande ca match aller ba nag Feyenoord Rotterdam moo leen daal di daanoon ñetti bal ci ñaar ñu ciy daal di séntu taxawaayu Cheikh Bamba Dieng ak itam ki di Papa Gueye di doomu Sénégal nekk foofu la ci Olympique bu Marseille Ala Diassa. jërëjëf Cheikh Tidiane ñu wéy di ñaanal Sadio Mané rek ndax final bi du yomb. ni nga waxee parcours ak palmarès ñaari équipe yi moom. final dëgg lay doon. final dëgg lay doon. Real dafa mën bés. Liverpool itam mën na bés. waaw mu nga moo tax mu nar a neex. incha allah ba pare li ci intéressant moo di Sadio Mané ak Karim Benzema dañuy xëccoo ballon d'or bi. te ñàkkul ni match boobu dana déterminant si choix bi incha allah. incha allah jërëjëf Cheikh Tidiane. RFM rajo askan wi. ñu yegg seen yéen ci chronique culture bi ak Anna Rocha. maa ngi leen di nuyu mbokk yi association des cinéastes sénégalais et associés ñu ngi yëkkati seen kaddu loolee ngir ñaawlu anam yi ñu yore li di FOPICA bi muy fonds yu ñu jegleel industrie cinématographique bi ak audiovisuel ñi yëngu ci wàllu cinéma ñooñee dañoo jàpp ne ministère de la culture moom moo waral jafe-jafe ñu nemmeeku yépp ci biir secteur du cinéma bile ñu doon ci amal ab jano ak taskatu xibaar yi ni ki démb alarba ca maison de la culture Douta Seck Fama John teewee na ko. ay cinéastes yu nar a wàcc ci mbedd yi wane seen naqar président association bi boot cinéaste ak associé yu Sénégal ñoo ko xamle Moussa Touré ak i naataangoom ñi dañoo bëgg ñu gën leen a boole ci ni ñuy doxalee koppar yi njagleel wàllum cinéma. mais suñu impliqué wul kan la ñuy impliqué cinéma bi ñun ñoo demandé loolu li ñu am ñun ñoo ko demandé lépp lu ñu am ci programme ñun cinéastes yi ñoo ko demandé ñun ñoo ko installé mais mënuloo installé dara ba pare ñu génn la ci donc lu ñuy demandé ñu demande c'est parce que c'est obligé tu peux pas faire mënuloo def commission di joxe xaalis ba pare ñun boolewuloo mënuloo jël ay nit def leen ci commission ba pare demandé wu leen ñan ak ñan ñoo fa war a nekk su fekkee ne defuñu dara dinañu manifester et ça va être la première manifestation des cinéastes au Sénégal ñun dañuy manifester. bu ñu sukkandikoo ci cinéastes yii la jafe-jafe bu cinéma sénégalais am ministre de la culture la Abdoulaye Diop mooy joxe ndigal FOPICA seen naqar président association bi boot cinéaste ak associé yu Sénégal ñoo ko xamle Moussa Touré ak i naataangoom ñi dañoo bëgg ñu gën leen a boole ci ni ñuy doxalee koppar yi. C'est une vingtaine qui sont partis.